baabun liy buntu la fil islaam yi ci lislaam islaam mooy wommatu ci li yàlla digle nga jim ko def sa kam kàttan li yàlla tere nga bàyyi ko su ko defee nag julli ak woor ak aj ak joxe azaka ak yi niroog ñoom yooyu yëpp day dugg ci biir lislaam islaamukum seen islaam yaa ayyuha sigaaru yan ndaw ñi li man ñel ka nga xam ne loxoo ñel na ko adduniyaa addina wa tilka daaru ak góogeele kër muy alaaxira dafa xam ne islaam kat su ngeen ko bëggee xam mooy lan maanaam nan ngeen di wommatoo jëm ci yàlla mi nga xam ne moom àddina ji moom alaaxira jële nee na loolu weesuwut ni mu bëgg a wax mooy zikrul ilaahi tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaam ak koor xajjun ak xaj muy dem màkka zakatun ak azaka kullu bi képp ci yuraam def na ko sàkku xatman ci lu war nee na lislaam niñ koy defee mooy ngay tudd yàlla dana ko indil buntu boppam ak di julli ak di woor ak aj makka bu fekkee ne mën nga ko ak joxe azaka bu fekkee ne war na la nee na yëpp moom benn mun cee ñàkk mooy ponk lislaam juróomi ponk yooyu rek la am su ko defee nag benn bu nekk mu indil ko buntu boppam mu njëkkee ci tudd yàlla nee na faslun lii ak teqale la fa zikri ci tudd yàlla wa lafdu laa ilaha illa allaahu baatu laa ilaha illa allah muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi salla yàlla na dooli xéewal alayhi ci moom bi salaamin ànd ko mucc fii jamii sihaabihi ci mboolem saxaabaam an alihi ci ñoñom allahu yàlla assamia kay aji dégg nee na baatub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kat afdalu ma moo gën ci loo xam ne nii nafaqahu tudd na ko man yadkuru képp koy zikkar nee na baatub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lépp loo xam ne ni koy zikkar yaa ngi koy wax ndax lañ mën a tudd yàlla bari na waaye baat bi da caa gën a kawe gën ci muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba tax na nag fa kullu man képp koo xam ne nii ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dina perte nee na képp ko weddi ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah moo gën ci lu koy dikkar di wax kooko dina perte addina dina perte alaxira waaye nag wa man adaama ku saxal zikrahu ak tuddam moom baat bii mustaxdiran di aji teewlu ci xolam farabihun aji bénéfice la wala yulaaqi te du dajeeg kadara nax muy ay coono waaye nee na képp koo xam ne dafa saxal tudd yàlla di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah boole ko teewlu maanaam bu ñu koy tudd mu ànd ak xel mu teewlu màggaayu yàlla nee na loolu ku ko def kat da nga bénéfice da nga am koom bari te doo taseeg yenn coono ndax alquran dafa wax ne wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg kon ku koy def di ko def na mu waree damay fotol di ko tudd tey di ko teewlu sam xol di nga bénéfice bu yaatu te doo taseeg yenn jafe-jafe ci àddina wala ci àllaaxira